xasida gi nga xam ni sëriñ bi daf koo def tënke ko fi shahri ramadana ama al sasin mu wax ni suñu borom tabaraka wa taala dafa bégal ñi siyaare si kii way xasida gi bégal googu mu leen bégal nag ci la way xasida gi ngeen jot li leen bégte moom yi bashara allahu tabaraka wa taala زوار ناظم هذه القصيدة وغيرهم من المؤمنين والمؤمنات معا في شهر رمضان عام السسين موي تي ويرو كور اتوم 1331 تي غدا جي تي لا ديفون خسيده جي واخني سونو بوروم بيغال نا ني نيو دي زياره سي كي واي خسيده جي تي ويرو كور مبيكسما مو سيغ توبا جوتل ليكو ني تامل خسيده جي هذا الذين حافظوا على صيام شهر به او لقباب للايام موني نيغا خامني wattu nañu di woor weeru koor texe nañu ndax weer la woo xam ni dañ ciy tëj bépp buntu ayib bépp buntu bu war a mën a indi nit ki ayib dañ koy tëj ci weer woowu kon ak texe ñeel na ñi nga xam ni wattu nañu weer woowu ci woor ko daal cay teg ni yaraw na afdala futurin fil xubur danañ gis ngën ji ndogu buñ duggee ci seeni bàmmeel wa fil qiyaamati ak buñ demee ba ca bisu taxawaay ba danañ fa gis ngën ji ndogu minal muxnil kabir lu bàyyi ko ci yàlla mi aji woomal yàlla mi aji ré te ca ni shahida xaaliqul wara li saaimin fi ramadana bi ridaahul qaaimin wax na ne suñu borom day seereel na ñi woor weeru koor di taxaw guddi yi seereel na leen ngërëmam nga xam ne kon fonk bëccëg yi di ko woor te guddi yi loo ci mën nga taxaw ko ginnaaw suñu borom seereel na ñi koy def ngërëmam te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku ndax wa ridwaanu minallahi akbar la alquran wax mu saxal ne mbooleem ñi nga xam ne danañ woor weer bi di taxaw guddi yi sunu borom seedeel na leen ngërëmam kon loolu ba tey wenn bayit la wax xam ne war nañ ca jàngee ak góorgóorlu ci biir weeru koor ndax ngërëmul yàlla loolu yi yàlla saxal ni ñoo ñi la ko fa bàyyi ñu mu boole nu ca yàlla na ci yàlla defal kàttan ci barke Cheikh Khadim mu teg ci ni xibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajaat al axira mu wax ni seeni may di lu rëy lay doon lu bare bare lay doon fa yàlla danañ am seeni mébét yi ñu mébétoon ci àddina yëpp it ànd ak daraja alaxira rudda li xayrihim xasaabu naari mboolem ñoom ñooñu di góorgóor di woor weeru koor wi sunu borom dana leen sori lal mbugalum sawara te duñ ko jëndee ab dërëm bañu ko jëndee ab dinar rafaahum bi ramadan rafiu yàlla mi aji yëkkatee moo yëkkati jullit yi woor weeru koor ci biir weeru koor nafaahum bi salawaati nafiu dana leen jariñ julli ya ñu julli ci biir weeru koor wi sunu borom dana leen ci jariñ li gën a mag madd lahum munan nufuusil baaqi mun yàlla mi aji des dana leen jox lépp lu ay bakkan daan mébét zul aradina sabna wa tibaaxi te yàlla moom di aji des mooy borom juróom-ñaari suuf yi mooy borom juróom-ñaari asmaan yi diyaafatul baaqi la dal jinaani tamxu ana as-sawmi bimtinaani mu ni ganale ga sunu borom di ganale ay jaamam ca aljanna di dana far coonab koor ba nit daan woor ajru alladi maa indahu laa yanfadu munu yool bi yàlla mi nga xam ni la ne fa moom du jeex mukk ajrun kabirun yool bu réy réy la boo xam ni maa taraahu nafadu ak jeex du ko gaar nafau siyaami shahri fi daarayni yakfiikumul aarayni wa naarayni mu ne njëriñul woor weeru koor ci àdduna ak alaxira dana leen fegal ñaari gàcce yi muy gàcce àdduna ak alaxira dana leen fegal ñaari sawara yi muy sawara àdduna ak alaxira teg ca ni abadtumullah alkarima al akrama bi xayri shahrin xad yaqul karama jaamu ngeen yàlla mi nga xam ne ku tedd la mooy ki gën a tedd jaamu ngeen ko ci ngeen ji weer woo xam ne dana leen wommatal teraanga ila siwaakum tantahi niiraan kon na ngeen gëm na ngeen am yaqiin ci ne sawara moom feneen lay jëm fudul ci yéen ñi nga xam ne jafandu ngeen ci di weer kër yowmal qiyaamati kadal xusraan naka noonu pertement yi kuy perte yaay perte waaye yéen ñi saxaloon weeru koor te sellal ko yéen perte moom mucc ngeen ci malektumul nufuusa fi nahaari yàlla dimbali na leen ba moom ngeen seeni bakkan ci bëccëg yi waaye nag yan xooli xayrikum daw intihaari ñi nga xam ne dañoo jóg ngir gëdd ku teguwutoon ci aw yoon bi feneen lay jublu fu dul ci yéen yi nga xam ne saxaloon ngeen woor weeru koor abwaabu jannaati naimu futtihat lissaa'imina wax na ne bunti jannatu naim ubbil nañu ko ñi doon woor wal jamiun fatahat mbooleem bunti àjjana yi ubbi ko nañ ñeer ñooñu lakum ladal futuri wal liqaa'i yaa qawmi farhataani bittiqaa'i yéen sama nit am ngeen ñaari mbégte mel ni bu ngeen di dog
da ngeen dajeeg moom mel ni mbégte ma ca des nag bu ngeen demee ba dajeeg seen borom da ngeen dajeeg moom waaye sa ta'lamuuna anna rabbakum karim da ngeen xam nag ne seen borom day ku tedd la wa anna indahu ujuran la karim da ngeen xamit ne am na yool yu dul jeex mukk ay pay yoo xam du jeex mukk shakartumullaha ala shahri siyam sant ngeen seen borom ci woor weeru koor sa tadxuluuna jannatan duna ayam da ngeen dugg aljanna ci lu dul benn ayib kon xasida gi Sëriñ Tuubaa daf ko bégalee ñi ko daan ziyaare si ci weeru koor ak ñi ko ziyaare si wu sax ci jullit yi góor yi ak yu jigéen yi ñëpp mu boole leen bégal leen ci mbégte yooyu nga xam ne sunu borom dig na ko képp ku fonk weeru koor farlu ci di ko woor ma daaneel ko waxtaan ngir bëgg ñu def ko mu di sunu yóbbal ci jafandu ci weer wi te fonk ko te wormaal ko te réyal ko su ni sëñ Bay Jaxate waxee nag ku muñu loo ko man kooree njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm yàlla gëm yoneen ba seeni ca pay yal na yàlla boole ci ñi ko gëm gu dëggu yal na yàlla boole ci ñi gëm yonente bi gëm gu dëggu yal na yàlla boole ci taalibe Sëñ Tuubaa yi nangu seen taalibe wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu